te jiital ci nuyoo boobu di ko boole ak ñaan alxalifatu alaam li tariqati almuridiya alcheikh muhammadun almuntaqa xafidahu llahu wa raah yàlla na ko fi yàlla yàggal di teg ci ziyaar boobu suñu kilifa gi ci suñu wet di Serigne Sidi Mouhamed moom Cheikh Souaïbou moom xaadimu rasul di jël nuyoo boobu di ko teg nuyoo Sëñ Muntaxa boobu di ko teg ci loxoom Mbakke mu jottalil ñu ko sëriñ bi di nuyu tamit Serigne Abdul Qadir Mbakke mii toog nekk suñu kilifa di wëllërewu Serigne Sidi mii ba ma ko xamee ba tey xam naa seen diggante ñoom ñaar te booba taxagut ma xam Sëñ Sidi ma jaxasoo moom kon ñoom yàgg nañ lool Mbakke ñoo ngi ñaan suñu boroom yàggal leen fi te wéral leen waaye itam bu sëriñ bi ab nuyoom jàllee ñu ciy teg sëriñ Saalihu Touré moom mi nga xam ne moo fi toogee fii ci Thiès nekkal fi sëriñ Touba ame fi jataayub sëriñ Touba ku ŋàbb sa addiye bëgg dem Touba te mënoo dem waaxul ba fa mu nekk loxo ku mu tege ci kër gi rek baax na ndax li ne Cees ak lim fi taxawal ak lim fi liggéey lu waay gàtt-gàtt ab gis-gis teg nga ci sa bët rawatina boole gi boole taalibey Serigne Touba yi njàmbarte gi mu wane pëstéef bi mu jàngale ci diggam ak Serigne Touba te loolu ñëpp mën koo seere kon Serigne Saliou yow mi ko fi teewal fi njabootuk Serigne Saalihu Touré gépp ñoo ngi lay nuyu tey jël nuyoo boobu di ko teg sa loxo di ñaan yàlla mu yàgg lool yaa ngi wax sànq bay tudd jërëjëfi Sëriñ Tuubaa ju mu doon wax ku dem ci téereb Serigne Alhaaji Mbàkke xaadimul xadim di nga fa fekk muy wax ne am na bis am ku ñëw ci Serigne Touba di ko wax ne ko dama bëgg nga jox ma tur woo xam ne danaa gaaw a yegg ci yàlla mu daal di koy wax ne ko demal ci kër Masamba Kanni boo demee loo ko fekk muy def loolaa gën mu ñëw fekk ko mu takk ndiggam di bagg di wax naan jërëjëf Serigne Touba kon jërëjëf Serigne Touba jaamu yàlla la goo xam ne bu nu ko xamoon dañ ciy sax mag ñi ko xamoon ñëpp yeggoon nañ ci sax bu ñu daan wéeru sax dañ koy booleel jërëjëf Serigne Touba bu ñuy tëdd boole ko jërëjëf Serigne Touba ndax kat Serigne Touba moom nun dañ ko mënuñu ko fay mënuñu ko fay Serigne Touba fu ne taxaw na fi jullit ñi duma wax taalibe yi jullit ñi lay wax ku dem ci xasida Matlabu Chifa yi wajhal jamia ixwati wa nasabi fi rahmatin yowma istidaadi nasabi wajal jamia almuslimina wajal jamia ixwati ndeysaan jërëjëf Sëñ Tuubaa dem na ba doon avocat nga xam ne dafa sol mbubum avocat taxaw ci diggam ak boroomam di wax ak boroomam naan ko sa jaam yi fa innahum wa in asawka ya ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li dofin yashab qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaka hahuna thumma gada ila gada xoolal kooku taxawaay bi mu taxaw dëggal li mu ko wax mu ne ko yow yàlla jaam ñi bu ñu sàgganee ba mooy la dañoo sàggan rek waaye boole wuñ la dara na nga xam ne seen yaram yii
attunu sa balaa yii fa innahum wa in asawka ya ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanuhum la taqdiru seen yaram yii attunu sa balaa yii daal ne qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaak seen xol yi jëngut jëm fenn fu mu mën a jëmit na nga xam ne sa jëmm rekk a fa nekk. kon kooku taxaw na taxawaay boo xam ne taalibe bu nekk war ngay jëllu si waat sa xel. mbokk yi sëñ Saalihu mi ngi junj lu am solo, am na lu ñuy bëgg a rax ci suñuy pas-pas. te nag maa ngi doon jàng sànq ci bi may waxal sëñ Tàkk ay bayit yu benn waykat doon wax ba muy wax naan woote yi wuute na lool ak wuute nag du fi jóg kuy wuy ji nay seetlu ay woowee du la romb te bay boo nga waajal sa bopp te xam ne bis dina ñëw boo xam ne la ngay gën a rëcc ci sa àdduna mooy la nga doon def te cay juyoo ndigalal Sëñ Tuubaa. te it nu xam ne suñu pas-pas yii ñu yor bu ñu amee lenn lu ñuy bëgg lu dul Sëñ Tuubaa fayu ñu naar bi xoromam. Sëñ Ibrahima Mbàkke moom Cheikhul Khadim bi mu demee Gabon fekk na fa góor goo xam ne daf koo nettali ne ko sa baay day bis tubaab yi xëy nañ ñoom ñëpp wër ko yor seeni fetal suba ba ngoon ñuy tiire te taxul mun fi mu ne sëmm jugu fi. mbokk yi ku doon daj coono yu mel noonu ngir lan xettali aw xeet ñibbisi fii ci Sénégal def njaareem fukki at ak juróom nekk ci loxol tubaab yi amul benn liberté ci boppam di daj coono yu metti ngir lan suñu jëmm yi toog tey nun amuñu lenn lu ñuy bëgg lu dul di xool ay 4x4 baa ñuy xool kër yu rafet baa ñuy xool leneen bàyyi fi jëmmi Sëñ Tuubaa ji. nañu delloosiwaat suñu xel luñ fi mën a am seexi Sëñ Tuubaa yi ñoo ñu ko ëppale woon fopp. Seex Isaa Jeen bu dee xam-xam la lim ci yoroon kenn mënu koo takk. jumaay Njaaréem ji bi ko Sëñ Tuubaa di tabax bi mu joxee ndigal li liggéey bi ci loxoom la nekkoon te ku ne xam ne jumaay Njaaréem ba fii ñuy wax amul benn plan bu ko gën a rafet. bokk yi li ma ta wax mooy nanu xam ne fii nu toll ni ko Sëñ Saaliw waxee suñ pas-pas yi war na noo fexe bu ko dara rax. léegi nag ku ne yaa ngi ci sa ruq di korkoral fexe ba am sa ñetti nit ba sa juróomi nit ñu lay topp te nag boo tëddee ci sam néeg jël sab ngegenaay teg ci sa bopp jaaxaan da nga xam ne doo ci lenn. fii lu fi nekk Sëñ Tuubaa lu fi ne sëñ bi te it kenn defu fi lenn jàmm jii nu am ba tax fu waay tëdd mën a dallu ci sa jàmm dal ci sa sago nanu ko sante sëriñ bi bu ñu nax suñu bopp. ndeysaan jërëjëf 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 amin amin jërëjëf amin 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 ndeysaan jërëjëf. kon nag nanu xam ne li may wax nag gone yi ñoo ci ëpp ay responsabilité. suñu mag ñi nii ñu jeexee ci sëñ bi dañ cee war a ami jàngat waaye fii nu toll yëf yi jaxasoo na lool te nag ku waru itam yaa waru waaye Sëñ Tuubaa moom naxewut waruwut. li ciy des nag kàddu yi sant la rek sant ñëpp tàmbalee ko ci waa Touba Pekook yëpp tey moom du ma tudd kenn
na ñëpp xam ne ñëpp a ngi ci biir ndax dëkk bi ñi ma fi am lanteel daa bari lool kon du ma tudd kenn te nag am naa lu ma bëgg a leeral nanu xam ne jëmm jii di wax lu dul Sëriñ Tuubaa awuma ci soxla awuma ci defar awuma ci yàq te it yittewuma lenn kenn ndax déewuma fenn Sëriñ Tuubaa képp lay gis bu may xool nit it ak koo mën a doon su ma xamee ne bëgg nga am nga lenn ci cofeel ci Sëriñ Tuubaa ma yemale la ak sa bopp te it danaa wax ñépp ne fu ma waay yam yaa ma fa yam waaye jëmm jii di wax te jëlul benn buntu kenn loolu lu ma bëggoon a leeral ndax jamono daa toll foo xam ne boo dee dox ci dëgg ñi nekkut ci dëgg dañ lay defe noonu jàpp ne daa am foo far ak foo féete amu fu ma féete fu dëgg féete laa féete fu dëgg nekk rek foofa laa ne te lii may wax nag wallahu shahidun ala ma taamaluun foofu laa koy teg yàlla moom wallahu ala ma naqul wakil yàlla képp moom lañ koy seereel amul benn mbindeef buñ koy seereel loolu lu ma bëggoon a leeral la leneen li ci des nga xam ne fi lay tëje kàddu gi tey jéggulu sëñ bi muy dëkk bii ñi fi nekk nanu xam ne am nañ sas wu rëy ndax nag di woote njabootuk Sëriñ Tuubaa di fi teew wootee ko ci Thiès Sëriñ Saalihu Touré ne fi ak njabootam teew fi war ngeen a xoolaat seen bopp ndax àdduna lu fi jar taqalikoo amu fi lu fi jar juyoo amu fi lu fi jar jàppalante dara nekku fi lu fi waay mën a am danga ko fi bàyyi loolu nag mën naa ci jël ay misaal yu bari ku ne dégg na Alaaji Njuga Kebe Sëñ Blaat waxoon na xaw ma fu muy jële de waaye fi muy def baax na ku ne dégg na Alaaji Jili Mbay jeexaluñ woon dara ba fii may wax ak yow seeni alal mi ngi ci béréb seeni njaboot di ca sant yàlla di ca xewlu ana ñu tey Alaaji Njuga Kebe keroog ba ko Sëñ Abdu Xaadir di taxaw moo kuñ naan xel mi dafa dem moom la booleendoo bi mu ñëwee dane ana ku mucc ana ku mucc ku ci njuga nga xam ne xàmmeetu ko ci tëraay moo tax wut darajee àdduna matu ko te fii fi Sëñ Tuubaa boo fi bëggee daraja jëlal kaara gi takk ku ci ndigg li rek sëñ bi lay takkalal darajaal boppam te doo ko du la tàggu lay tax nit ñi sopp la du loo leen di wax ñu di ko dégg baa looy sangoo déedéet Sëñ Tuubaa nekkut foofu nee woon na tariyaax nee naa ko yaax jàpp tawxiid Sëñ Tuubaa lim lay takkal du looy sangoo baa nga koy takk baa nga koy naan déedéet nekkut foofu ku jàpp ne foofu la nekk bay boo nga ba fi alxuraan ak yépp te dem ci maaman yi ñu jox la sëñ bi nekkut foofu ku ne xam na ne ku Sëñ Tuubaa takkal doo yem ak kenn te Sëñ Saaliw Ture mi ci Thiès doy na ci misaal ndax neewoon na doon naa jàng jës bu ba gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na may tekk yi ma takk di ko sànni bokk yi bu ñu nax suñ bopp ak taalibe du lu ñuy théâtre ak taalibe du lu ñuy wane ci ak sol ak taalibe ci pas-pas lay nekk pas-pas boobee nag boo ko yoree ba nopp na nga seet ña nekk ci taalibe te dëggu nga ànd ak ñoom mooy tax nga yegg fa nga jëm waaye boo yoree pas-pas te settantaloo xamoo fooy teg sa tànk nit dana ñëw jàpp ci sag nos di la wommat toppale la ci ginnaawam te fam lay jëmee du neex sëriñ bi kon nañu yeesalaat suñuy pas-pas bu baax te dëkk bi nag ñu fexe ñi fi nekk te dëkk fi ñu xam ne am nañ ngëneel am nañ tawféex ndax ci waxoon naa ko fi ay bis ci liñ ma ci jot a nettali ci ay nit yu wuute te kenn yëgantewu ci ak moroomam nee nañ ma
dëkk bi kilifa gu nekk wàcc na fi mag ñu baax ñi fi nekkoon ci taalibe lañ nekkoon dëkk bi musta am coow ci diggante tiijaan ak murit li ma ci jot a am ci ay gëstu rek mën naa ne dëkk bi ñëpp ay goro lañ ay goro ku ci doonu nijaay kii magi kii nga baa ngay bàjjanam baa ngay maamam baa ngay lennam bokk yi diggante bu xat boobu képp koo xam ne sol nga sab tànk di ci dugg ngir yàq wallahi bu ëllëgee da nga ko layoog sa borom diggante bu xat la kon nag nanu fexe ba jàmm ji fi nekk nañ ko fi saxal jëmbat ko fi xam ne loolu lu fi mag ñi def la bàyyi ko fi kenn mënu ko fee jële bis bii nag noo ngi ñaan ci barkeb sëñ Touba ak ci mbaaxuk Cheikh Ibra Fall Babil Mouridina ak ci darajey Serigne Sidi Mouhamed mi toog ndax itam ku sëñ Soxay bu di sa waajur da nga am loo jël ci sëñ Touba lu bari am nañ nag luñ jot a xam ci moom yu bari xawma dina bëgg ñu wax ci xawma du ko bëgg waaye nag du ko jar comme teew na ci jataay bi rek nanu xam ne tawfiix la man nag samay wax moom waxuma ko ngir lu neex kenn waxuma ko ngir bégal kenn ndax bu ma jógee fii ca daaray alxuraan ja laay dem toogi di jàngale alxuraan yàlla dogal na itam fépp fu may demit Sëñ Tuubaa tax ma fay dem bu may xëy bëgg a génn fenn damay fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ak lu man di doon lu mu tuuti tuuti rek du ma ko xeeb ndax Sëñ Ibra da ko daan wax dafa am bis mu yónni ndaw mu jug di dem mu woo ko mu ñëw mu ne ko loo fas mu ne ko dara mu ne ko ab taalibe day fas ab taalibe day fas jottali ma kaasum ndox nga di ko jottali nit sax fas ci Sëriñ Sàmbay radiyallahu anhu bis mos nay waxtaan ba yàgg mu ne wékkal ma saa mbub mii nit tàbbal na ci nit àjjana am na yoo xam ne nag ku koy weddi danga amul dara ci leer xol rek waaye adduna suñ borom may na fi lu nekk yàlla tisaare na fi lu nekk te nag ku yemale mayug yàlla yow moomu yaa xamut kuy suñ borom